bismillah ilal xadim minal xadim mal xadim barkeb Tuubaa ak borom dëggaloo si Ibrahima Fall lambal muridina ñu dikkaat ci yóbbalu safar gi. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul daana wax naan na ngeen moytutuku ñeenti jikkoy picc yi. Picc ma ci njëkk mooy njàmbu jóob, ganaaruk seq ak guutur ak tan. nee na njàmbu jóob day solu ba rafet te jëmul fenn. mu ne bariwaa na ñoo xam ne boo leen gisee ñu solu ba rafet jëmuñ fenn, amuñ jënn yitte ju ñuy dox, amaana sax dañuy dem dóori rek moom moo leen tax a jóg. kon na ngeen wattandiku jikko jooju. bi ci topp mooy ganaaruk seq. nee na fu mu gis bu jigéen ba jëmatul fenn damm na laaf ba def na war a ca des. mu ne bariwaa na ñoo xam ne fu ñu gis jigéen ju wodd ñu jàpp ne ñoo ca jekk. na ngeen moytandiku jikko jooju. bi ci des mooy piccum guutur. nee na coow li bari na lool waaye njariñal kenn nekku ci. nee na bari na ñoo xam ne boo leen rombee ñuy coow na nga leen romb ak seen coow loolu wëy te baleen fa, ngir seen coow loolu amulu la benn njariñ. bi ci des mooy picc mii di tan. nee na tan bëgg na dund te nanguwuta sonn, moo tax meddi rek lay lekk. bariwaa na ci ñoo xam ne bëgg nañoo dund te nanguwuñoo liggéey, moo tax lu lewul rek la ñuy lekk. kon Serigne Touba Xaadim Rasuul daanañu dénk loolu. maam Cheikh Ibrahima Fall dellu wax ne doom bu ngeen bëggee noppalu da ngeen di def ni man. ñu ne ko Fall noo def, mu ne nangoo liggéey lool te néew ay mébét. ne ndaw lu bëgg a raw loolu lay saxoo, waaye ndaw yi ma gis jamono dañuy mébét loo xam ne te nanguwuñoo liggéey. boo seetee li ñuy mébét ak seenu liggéey boo ko nattoon lim bi xaaj ba xaajaat ba mënuñ caa yegg. kon nag dee leen nangoo liggéey te néew ay mébét. addi Serigne Touba Xaadim Rasuul barke borom Touba jaajëf jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp yàlla nañ ci daje ngërëmal Serigne bi.